dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog dañ koy dooraate ba tey ak itam dóor yu méttee ya nga xamante ni daal moom la Pastef dal di dóor opposition bi ci élection législative yi ñu doon amal dimanche fi ci diwaanu Sénégal sénégalais yi daal nee nañ Pastef yéen a ñu doy yéen a ngi teewal foofee ne ca pencum ndaw réew ma daal di jël nag tuuti séddale ko ña nga xamante ni nag ñoom ñoo des ci kujje gi lu ci mënti am daal jàpp leen nag Pastef jamono bii mooy buum bi li ko neex mooy am itam nag fa mu nar a yóbbu réew nag daal jàpp nañ ni que loolee baax na moo tax sénégalais yi daal di jël baat yooyu jox leen ko lu ci mënti am daal nag jamono bii daal gën ngaa gàtt daal Pastef am na lépp téeméer ak benn ci siège yu nga xam ne itam daal moom moo nekk ci parti départementaux yi yeneen itam siège yu bëree bëri daanaka rek gën ngaa gàtt fanweer ak benn ñu ngi koy coonaan Pastef daal na koy am bu ñu boole lépp daal jàpp leen que nag jamono bii daal Pastef daal nay am téeméer ak fanweer ak ñaar gën ngaa tuuti rek ci ay député yu nga xamante ni ñoom ñoo ko nar a teewal foofee ne ca pencum ndaw réew ma dóor yu métti nag moom tax saa itam daal opposition bi nag ñoom ñu doon wax naan cohabitation mbaa itam daal la nga xamante nag moom moo di ñun ñaar ñooy tolloo foofee ne ca pencum ndaw réew nag moo loolee mu jëwul am ci 101 sièges yoo nag daal Ndakaaru Njaay bokk na ci Géejawaay Kër Massar Pikine Rufisque Bambey Diourbel Mbacké Fatick Foundiougne Kaffrine Koungheul ak yeneen dëkkaat yu nga xamante nag itam daal ñu ngi ci biir Sénégal waaye itam nag itam fa nga xamante itam daal moom moo di bitim réew ca Asie et Moyen-Orient Europe de l'Ouest Europe du Sud Europe centrale takk ñoom daal daanaka jàpp leen daal ñoom Pastef ñoo takk seen ndigg daal di jëlal seen bopp voix yooyee ne Pastef itam daal waa takk wàllu Sénégal ñoom itam daal daal nañuy am juróom-ñetti siège ci département yi nga xam te itam daal moom moo di Kanel Matam Ranérou Ferlo Goudiri Afrique du centre jàmm ak njëriñ nag itam daal di am ñaari siège ci département yi nga xam te itam daal moom moo di Podor ànd nawle moom itam daal di am benn député foofee neen ca diwaanu Gossas nga xam te itam daal kii di Adama Diallo def na fa liggéey bu mucc ayib ndax nag moom Adama Diallo daal moom itam daal wan na leen waa Pastef ni que donte nag door ngeen fépp ci biir réew daal waaye Gossas fii maay buum bi askan wi man la ñu àndal lu ci mënti am daal moom Adama Diallo daal dinay sauver l'honneur opposition yi foofee neen ca diwaanu Gossas ngir daal di fay am victoire bu nga xam te ni daal itam kenn naatable ko comme ni ko Pastef daal di amee fépp rek ci yenn gox-goxaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir réewum Sénégal nag donte nag génnagul d'une manière définitive daal jàppale ni que nag commission nationale de recensement des votes ñoom nag daañ démarrer àllarba bi tolloog ñaar fukki fan ci weeru novembre bi nag amal la nga xamante ni nag itam daal moom moo di liggéey bi ngir ñu mën a daal fexe daal ba daal di jukki xob yi nga xamante ni nag Pastef daal na koy am bala ñu ko jébbal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa conseil constitutionnel lu ci mënti am itam daal vote bi nag jaar na yoon loolu ndax ñi nga xamante ni itam daal ñoom ñoo di waa forum civil daal nañuy joxe seen xalaat ci anam ba nga xamante ni noonu la élection yi demee fii ci diwaanu Sénégal ñoom daal li ñu jàpp rek moom moo di mbir mi amul xiiroo amul ŋaayoo amul xeex amul dóorante kurpañ lu ci mënti am daal sénégalais yi génn nañu ànd ak rek te gin dem vote ji ñibbiwaat seen kër te seen làmmin ba ni nga xamante ni itam daal noonu la vote yi daal di génnee moom waa forum civil itam daal nañuy rafetlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni itam daal ñi nga xamante ni ñoom ñooy aar suñu kaaraange di waa gendarmerie ak police ak ñi ci aju di militaires yi ñoom ñëpp daal daanaka taxaw nañ temm daal ba daal di aar kaaraange askan wi ñu mën a vote ci jàmm ak salaam daal di ñibbi seen kër mënti am daal dispositif sécurité bi daal nañ koy jël ba ma sëkk daal di aar kaaraange askan wi ngir ñu mën a voté na nga xamante ni daal noonu lañ leen neexee ak itam daal ànd ko xel mu dal Sénégal fépp daal bépp kàddu la moo di daal vote bi jaar na yoon amul ruumandat amul sàcc amul dara sénégalais yi ñoo leen tànn ña nga xamante ni ñoom ñoo leen doy ngir ñu yóbbu leen foofee ne ca pencum ndaw réew ma ñu wax itam ci keneen ku àddu ci mbiru élection yi di Khalifa Sall moom mi nga xamante ni itam moom moo fi nekkoon maire bu Ndakaaru moom itam daal nay félicité Pastef ci ndam lu yaatu bu nga xam itam daal am na ko moom Khalifa Sall daal nga xamante ni moom mooy njiital taxaw Sénégal nag daal nay addu ci anam bi nga xamante ni nag noonu la mbir mi demee bi ci teggin bi ci organisation bi waaye itam sax daal nay félicité itam ka nga xam ne itam daal moom moo di Barthélémy Dias bi nga xamante ni ab poulain am la jiite woon coalition Sàmm Sa Kàddu Khalifa Sall daal nee na moom li ko gën a neex nag ci élection yi moom moo di maturité bi nga xamante ni nag ñoom sénégalais yi daal nañ koy am dem yeewu suba teel dem tànn ña nga xamante ni ñoom ñoo leen daal di neex ñu teewal leen foofee ne ca
pencum ndaw réew ma yéen kaay itam daal di xeer ba tey itam ca ka nga xamante ni itam moom moo di Adama Diallo mi nga xamante ni daal liste ànd nawle moom la jiite woon foofu nekk diwaanu Gossas daal di fay am ndam lu yaatu moom Adama Diallo nag li mu am ci ay xob daal toll na ci 10 379 Pastef nag daal di am 9 385 waneen daal Adama Diallo nee na nag fii di diwaanu Gossas nag maa fi buum fii nag muus du fi naanee ñeex gannaaw élection yi nag jàll na léegi nag li des laaj nag moom moo di ba xam Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom moo nekkoon tête de liste Pastef ba xam nag day dem assemblée déet ab benn gëstukat nag bu ngi naan professeur kii nga xamante ni itam daal moom moo di Soundiek Dione di Maurice Soundiek Dione daal moom daal dina wax nag posture ka nga xamante ni nag moom moo di Ousmane Sonko neen nag li ko daal di jig ret moom moo di Ousmane Sonko nag daal di dem foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngir daal di fay doxal borom xam-xam bi daal li mu jàpp ret moom moo di li gën a baax diggante Ousmane Sonko ak Diomaye daal moom moo di moom Ousmane Sonko nag mu dem foofee nga xamante ni moom moo di assemblée nationale toog fa bàyyi nag Diomaye daal di diriger lii di pouvoir exécutif bi neen loolu nag daal li muy daal di def rek moom moo di bañ a am benn dualité bu nga xamante ni dina am ci seen diggante tey rek nag itam ana kan moo war a nekk itam daal chef du gouvernement kooku itam daal borom xam-xam bi li mu jàpp rek moom moo di dafa war a nekk ab technocrate bu nga xamante itam daal taxawaay bu Ousmane Sonko am mu daal di koy am lu ko mooy nag daal ku dul Ousmane Sonko mënul gérer la nga xamante ni moom moo di gouvernement du Sénégal Ousmane Sonko nekkam foofee ne ca pencum ndaw réew ma nag moom mooy gën a préserver digganteem ak nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di njiitu réew mi diwaanu Thiès kaay nag itam daal Pastef daal dina fi dóor yu metti ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ku jéggi daanaka nag ñoom seen ñu leen fenn mu nekk nag victoire bu nga xam te itam daal bu nga sukkandiku ko ci kii di njiital Pastef bi nga xam te itam daal moom moo féetee ca commune bu Thiès Ouest daal di Amadou Dia nag ne lii travail la bu nga xamante ni dañ koo yàgg def ndax Pastef nag nekk na ab parti bu nga xamante ni nag du laaj militant muy def daal moom moo di ñoom ñëpp ñu waxtaanandoo àndandoo bokk benn say ba benn décision bu nga xam te itam daal moom Ousmane Sonko jël na ko ñu daal di ci ànd daal di xàccandoo daal di dërandoo kàddu yooyu nag daal nekk lu nga xam te itam daal moom Amadou Dia ci waxtaan bu mu sekk ak waa Thiès Info def na ko loolee daal di xamle Amadou Dia itam daal di ñëwaat ci ana ban xeetu député yi nga xam te ne itam noonu ñoom la ñuy xaar foofee ne ca pencum ndaw réew ma boo duggee Thiès Info di nga ko daal di gis ca waxtaan bu yaatu bi ba tey itam daal ci xeetu député yi moom Amadou Dia itam daal di rafetlu bu baax a baax la nga xamante ni moom Ousmane Sonko junjoon na ko Sénégal yi nag moom moo di haute cour de justice ndax jàpp nañ daal ñu bëri ci Sénégalais yi nga xam te itam daal ñoom ñoo fi nekkoon ca gouvernement bu wees nag ñoo ngi dañoo daal di fokkati ci suñu alal daal di yóbbu loolu nag li koy saafara rek moom moo di créer ab kuréel bu nga xam te ni daal ñoom ñoo leen di àtte ngir ñu mën a gokkiwaat la nga xam te ni nag moom moo di suñu alal département bu Thiès nag nga xam te ni saa itam Amadou Ba moom moo ko jiite woon ak ñoom daal moom mi nga xam te ni moom moo di Amadou Dia li mu jàpp rek moom moo daal Thiès kaay dafa yaat ndax lu mel ni ay Kayar ak Mbour ak yeneen daal nekk na ay bërëb yoo xam ne itam daal buñ ko bàyyi xel bu baax a baax Thiès mën na siggiwaat gis ba ba tey itam ci li nga xam te internet moom moo di mbirum chemin de fer moom Amadou Dia daal dina ci waxtaan ci xëtam bu njëkk foofu nekk diwaanu Thiès kaay rawatina nag Thiès Info lu ci mënti am itam daal Amadou Dia itam mel ni sax kuy junju la nga xamante ni moom moo ñëwagul moom moo di élection locale yi ñu jëm ndax nag moom daal nee nag den nag li des nag moom moo di il faut ñu xam ne que nag man yàgg naa fi loolu am naa fi ay ati yoo xam itam daal metti woon na loolu nag Ousmane Sonko rek lañ fi nekkaloon waaye nag daal dañuy bëgg rek ñun itam ñuy exister politiquement ndax nag moom Amadou Dia daal jamono bi Seydou Babacar Diop bi daal la teg bët moom daal nee na pourquoi pas sax ma nekk candidat ci mairie ville ci élection locale yi ñu jëm te am daal moom Amadou Dia itam sax bokkoon ca ña nga xam itam daal yootu woon nañu commune bu Thiès Ouest ngir nekk fa candidat nag waaye itam nag dafa antul woon waaye bile yoon nag sax Amadou Dia daal nee na moom daal lii di maire nag am na bëgg-bëgg ngir daal di koy doon gën a itam dimbali daal askan wa nga xam te itam daal yàgg na koo jàppale moom nag li mu jàpp rek daal moom moo di itam daal commune ouest nag bokk na ci commune yi nga xam te itam daal ñoom ñoo gën a organisé wu ci Pastef ci seen anam bi ñuy doxee waaye dem sax ci cadre yi nga xam te itam daal ëmb nañ ko ngir gën a doxal parti Pastef politiquement yi itam moom Amadou Dia daal ci addu jàpp daal alliés yi ñoom daal def nañ ci liggéey bu mu ci ay bu am solo lu ci mënti am daal ci diwaanu Thiès kaay nag ñoom ñi nga xam te itam ñoom ñoo nekk ci Pastef daal dañuy saluer bu baax a baax présidence alliés yi ci la nga xam te itam daal moom moo di campagne bi ci seen moyen ak ci aju naaw nag coowal politique bi nag itam dañuy wax rek ci grève bu nga xam te ne nag ñooy yëngu ci wàllum paj mi nar nañ ko intrant moom nag intersyndical des spécialistes en formation muy ISF ñoom nag daal daañu wàcc ci mbedd mi àjjuma bi ñu jëm yem ak ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru novembre bi nga xam te ni moom lañ jub si ngir daal di nag annoncé la nga xam te ne daal moom moo di crise yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci établissement hospitalier sénégalais yi nag gannaaw waxtaan gannaaw saafane daal jàpp ne ni que mbir mi nag mujjiwul fenn nag
moo tax nag jamono bi daal ñoom nee nañ seen existence daal kenn di ko négocier lu ñu bëgg daal moom moo di daal ñu daal di fexe taxaw teem nag ba daal di saafara seen jafe-jafe yi nga xam te ne ay junni doomu aadama ñu ngi ci seen kuréel googee nga xam te nag li ñu bëgg rek moom moo di nguur gi gën leen a bàyyi xel. ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo daal léegi daal liy jot na gannaaw dee il faut que nag nguuru Sénégal gën leen a bàyyi xel nag ndax ñoom saa su nekk rek bu ñu waxee kenn di leen déglu lu ñu bëgg rek moom moo daal léegi moom ça passe ou ça casse nguuru Sénégal daal gën leen jox seen cër bu ko defee nag ñoom itam ñu xam ni que bokk nañu ci askan wu nga xamante ni ñu ngi jëriñ nguuru Sénégal ci wàllum paj mi. mbokk yi moo ngi noonu am mbégte kontaan rek ni ñuy ànd ak yéen saa su nekk lii moo nekkoon rek la nga xamante ni moo gënoon fës ci seen revue de presse waaye nag mbokk yi du ñu yem foofu ndax nag ni ñu ko defee ak yéen bis bu nekk rek ci li nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers tey nag li ngeen andil dafa xaw a doy waar lool mu di benn cas fait divers bu nga xamante ni daal daanaka xam naa ni nag démb rek ñu ngi ko doon atte ci diggante benn étudiant bu nga xamante ni moom. ci wàllu médecine la yëngu loolu la daal di jàng ak beneen mbokku étudiantam boo nga xam ne daal ñoom yàlla daf leen boole woon mbir mi sax ñu ngi ko daal di àttee ca tribunal bu Pikine Guédiawaye waaw tribunal des flagrants délits bu Pikine Guédiawaye foofu lañ ko daal di àttee moom étudiant bi mu ngi wokki turu Mohamed Seck am 2 fukki at ak ñaar ak benn soxna bu ñu woowee Ndeye Marème Tall di ab bachelier bu nga xam te ni itam daal moom 2 fukki at la am loolu lañ jot ci xibaar yi ñoom ñaar nekkoon xam nga rek ñaari ndaw yoo xamante ni dañoo nekkoon ci relation amoureuse maanaam dañoon génn far ak gel noonu lañ ko mën a woowee comme que génération léegi moom noonu lañ koy woowee mais xam nga yenn saay relation dina neex ba ngeen yaakaar ni du mës a tas yenn saa yi relation neex ba ngeen yaakaar ni kenn du mës a dem bàyyi sa morom loolu nag moo taxoon ñoom ñaar façon bànneex bu ne dund nañ ko demoon sax ba yónnente ay vidéo am ci waaw ba yónnente rek ay vidéo am ci moom xale bu jigéen bi daal moom moo xëy rek bonjour daal di ne waa ji bismillah dama bëgg ñu bàyyante man ak yow suñu relation jeex na. xam nga yenn saa nga nekk ak jigéen di ko defal lu ne nga yaakaar ni kii yéen ñaar du ngeen mës a bàyyante nga foog ni boo ko bàyyee noonu la mais nekk booy bi nag moom toujours amoon na ay preuve yu nga xamante ni yoroon na ko waaw toujours yoroon na daal ay preuve yoo xam ne itam daal à tout moment mënoon na écraser xale bu jigéen bi. ndax yenn saa bu ñu naan appel vidéo xale bu jigéen da koy envoyé. ak yeneen yoo xam te itam làkku na ci biir booy bi nag ci la daal di fexe daal ba daal di wut beneen téléphone boo xamante ni dafa jënd benn numéro boo xamante ni xale bu jigéen bi amu ko woon xam nga am na lu ñuy wooyee flamme maanaam nit ki boo ko envoyé benn vidéo boo ko daal di gisee rek loolee dafay daal di deñ maanaam vie unique waaw vie unique lañ koy woowee mu daal di koy flamme xale bu jigéen bi xale bu jigéen bi gis ko rek tiit message ko ne ko si kii mu daal di koy woo ne ko daal ñaari choix nga am instant bi préparé naa vidéo yëpp te xam naa ni boo ñëwul def li ma bëgg dama koy tasaare ci réseaux sociaux yi waaw dama koy tasaare ci réseaux sociaux yi ndeke sax moom booy bi am na keneen koo xamante ni jox na ko numéro femme bi pour mu koy santaale en même temps ba femme bi dem wax ak booy bi ne ko non man sama téléphone dafa réeroo xam naa kon kooku moo ko gis ba daal lay envoyé loolu xale bu jigéen bi xam ni nag moom jamono bi mu ngi ci ay jafe-jafe am na koo xamante ni menacé na ko te bu ñëwul addunaam dina yàqu mu daal di am xel waxtaan ak xaritam benn xaritam nag moo ko ne il faut que nga porter wala plainte nag bu ko defee nag boo porter plainte nag ñoom ñi nga xamante ni itam ñoom ñooy alkaati nañ ci xam dara xale bu jigéen bi daal dem di porter plainte am daal di expliquer takk deri ni mbiri demee ñu ne ko léegi da ngay nangoo dem mais nag booy dem dañuy ànd ak yow ba daal di teg loxo Samba Boy bi nga xamante ni moo la bëgg a forcer. xale bu jigéen daal d'accord nee nañu mu daal di jox rendez-vous booy bi ndeke boobu nag ña nga xamante ni itam ñoom ñoo di waa commissariat bu Guédiawaye taxaw nañ temm ngir daal di maanaam fexe daal ba jàpp waa ji. noonu ñu joxante rendez-vous ci benn
chambre meublée bu nga xamante ni mu ngi woon ca gox boobee ñu leen tuddal léegi-léegi. booy bi ànd ak xaritam ba xam naa ni ñoom sûrement dañoo bëggoon daal bu ñëwee ku nekk daal def la nga xamante ni moom nga sentir maanaam daal di faj sa aajo ci kaw xale bu jigéen bi. noonu nag lañ daal di tegee la ko booy bi ndax keneen ki dafa rëcc. waaw keneen ki dafa rëcc noonu enquête yi daal di commencé ba déferment daal ci am. ndax sax amoon na ay médiation yu nga xamante ne amoon na diggante xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi seeni ay mbokk ndax nee nañ ñoom ñoo bokk koñ te ñoom ñaar ñoo doon ànd tout le temps mais peut-être nag xam naa ni xelu xale rek mais mbir mi ndeke boo fekk na béywee na mbuus daal dina àgg ca loxo yoon. bi ñu demee ca loxo yoon ndeysaan daal di jàkkaarloog àttekat bi moom booy bi ngi laaj ko fan nga ko xamee mu ne kat kii bi ma doon def examen bac maa ko doon encadré ak yooyu fa lañ xamante ba relation amoureuse daal di am suñu diggante extra waxtaanee lépp ba pare. léegi nag li desoon moo di moom dañ doon génn mais après nag moom sentir ni que gel bi daf ko trahir te moom tout le temps gel bi moo ko doon impôt sax di ko envoyé ay vidéo mag yooyu mu xam ne lii kon maanaam mën na koo denc au moins archive ci ñoom ñaar ci seen bëggante waaye nekkul woon la nga xamante ni nag daf ko jëloon ngir di ko chantage ndax jàpp na ni que wane na sax preuve ni que moom xale bu jigéen bi moo ko doon envoyé ba finalement mu daal di joxe preuve yooyu. kon donc nag li desoon rek moom moo di xale bu jigéen bi nga xamante ni daal li mu daal di toppee xale bu góor bi rek comme plainte moom moo daal dafa doon harcelé finalement daal moom xale bu góor bi daal dañ koy tëj 2 weeru kaso yi nga xamante ni daf ko tëdd. lu ci mënti am itam daal ka nga xamante ni moom moo di avocat am daal dinay plaider jàpp ni itam ñoom ñaar ñëpp ay xale lañu ñoom ñaar ñëpp ay ndaw lañu nga xamante ni peut-être xamuñu sax gravité yi nga xam ne itam daal moom mooy li ñu doon def muy di ku jigéen ki ak ku góor ki yëpp ndax loolu mën nañ koo jàppee comme vengeance amoureuse ndax ñoom ñaar ñëpp daanaka ku ci nekk daal da nga jàpp ni rek sa moroom yaa ko gën a muus da nga koy tëgg wëndeel. loolu nag nekk mbir mu nga xamante ni itam daal nemmeekoon nañ ko ci bu baax a baax. léegi nag bu ñu ñëwaatee un peu itam ci outils yooyu ñu utiliser jamono bii nii nga xamante ni yenn saa yi xale yu bëree bëri ñu ngi koy utiliser wala saa itam ñu dox maanaam kàddu itam benn waay boo xamante ni laaj nañ ko moom nag nanguwul sax voix am feeñ mais daal expliqué nañu un peu ndax moom xam-xamam dafa màcc ci yooyu ngir rek xale yi gën a moytu. ndax yenn saa nga gis tey jii jigéen daal di del vidéo envoyé ko góor simmee ko ni ko ndeyam juree woon yaakaar ne xam nga rek moom moo ci nekk alors que loolu même bu dee sax deñ na ci téléphone ka nga xamante ni moom nga ko envoyé woon après mën na ko amaat ndax xarale yu bees yi daal amul lu mënul. moo tax itam daal ñu gis ne que léegi jeunesse bi ñu bëri ci ñoom dañoo maanaam jox bopp de trop lii di réseaux sociaux yi mu di yi ñuy utiliser muy Facebook WhatsApp TikTok ak yooyu alors que yenn saa yi mën na sax sànq seen àdduna ndax saa su nekk rek ci tribunal yi li ñuy nemmee ko rek moom dañ fa gis ay audience yu nga xamante ni yu mel nii lay nekk. mu nekk kon itam benn constat bu nga xamante ni daal def nañ ko ci réseaux sociaux yi xale yi léegi itam yenn saa yi xamuñu nuñ ciy demee waaye itam nag kaa bii ni sax moom mi nga xamante ni moom moo di attekat bi daal di ñaaxaat bu baax a baax ka nga xamante ni rek waajur ya nga xamante ni ñoo teewoon foofu ci salle bi ngir ñu gën a bàyyi xel xale yi ndax itam souvent ñu gis ay vidéo lomotif yu génne ay xale ñoo koy génnee yenn saa itam ñu gis ne itam daal ay xale yoon itam duñu am benn conscience bu ñu àndeek seen copain lu leen neex la ñuy def mais après bu ñu demee itam ba loolu daal di dagg rek dañuy gis souvent benn révolte bu ci am wala itam daal benn maanaam defante bu ci am ndax itam bëri na sax ay xale yu jigéen yoo xam te itam ñii seen àdduna yàqu na ci ñii seen ay parents mere nañ leen ci am na sax benn yoon koo xamante ni déggu nañ carrément ni que dafa daal di xaru ci ay vidéo lomotif yoo xamante ni dafa génnoon loolee 2 at ci ginnaaw xewoon na fi. kon nag bu ñëwee un peu ci cas bii nii nga xamante ni nag ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo ko sekkoon ñoo nekkoon di dund relation amoureuse bu parfaite mais finalement daal ñoom ñaar fi ñu mujj rek moom moo di ci kanamu yoon. kon donc est-ce que dem jotul bu baax a baax xale yi gën a sensibiliser seeni ay moroomu ndaw ca ña nga xamante ni rek ñoom ñoo nekk ci mbir moom ndax itam am na benn mag mu baax bu doon wax naan kat xale ko yar. kon nag mbokk yi mu ngi noonu lii mooy la nga xamante ni daal jëloon nañ leen ko ci tribunal bu Pikine Guédiawaye mu nekk itam daal benn yoon bu nga xamante ni yéen ñiy déglu di parents yi di mag di rakk
ngeen gën a waxtaan net wala itam ñun ñëpp ñu gën a waxtaan ak suñu rakku yu jigéen ñi suñu frère itam ngir ñu gën a conscient ci la nga xamante ni moom mooy am ndax yenn saay xam nga rek diggante boo xamante ni kenn fekkeewul mu daal di mujjee tribunal sutura daal di ci xaaweeku bëri na fi jamono bii nii lu ci mënti am daal soit li ko waral moom moo di xale yi yu nga xamante ni daal dañoo xaw a ñàkk am conscience tamit ñàkk am lii di ret ay conseil ndax itam yenn saa yi xale yi dañuy tëb tëb rek ñu jox leen ay téléphone sans autant ñu xam utilité bi nga xamante ni téléphone bi am na ko ba à la fin daal mu dem ba daal di leen di yàqal seenu àdduna loolee daal moom moo daal di xew foofu ne ca Pikine Guédiawaye ci benn étudiant bu nga xamante ni daanaka ñaar fukki at ak ñaar la am doon jàng wàllum médecine mën nañ ko woowee loolu moom daal moom la ab corom daal di porter plainte gannaaw ay image yu nga xam ne daf ko doon envoyé mu denc ko di ko chantage ba mbir mi daal di mujj ci loxo yoon ba moom xale bu góob sax daanaka yoon daf ko daal tëj ñaari weer kaso yoo xam ne daf koy tëdd kon mbokk yi mu noonu lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci xibaaru bis bi rek di leen jégu itam tey baat bi rek xam naa ni giri bi moom daanaka ci la bokk mais noonu la xam naa ne daal itam il faut que ñu mayn ci festival daa bu Ousmane Sonko bi xam naa ne moom Sonko moom xam naa ne bu dee mën nañu may un peu ci festival daa bi ñu jël ndax temps yi moom soj beeg yooyu xaw nañoo solo lool jërë ngeen jëf mbokk yi ba suba ak jàmm incha allah